Assalamualaikum sama askan. Assalamualaikum sama réew Sénégal. Man la Arya Basit, mars 2025. ma bëggoon ñëw tuuti waxti li nga xamantene mooy actualité. Sama askan sama réew Sénégal, semaine bii ñu romb ci biir Sénégal nekk na semaine boo xamantene bu yëngatu bu am doole ci suñu biir réew. li ci gën a doy waaru, li ci gën a yéeme mooy ñi nga xamantene ñu ngi leen di jàpp parce que ay ñaawteef lañu def biir Sénégal. mooy dañoo rey ay nit wala dañoo bokk ci ñi nga xamantene rey nañu ay nit wala ñu nekk ay nit yoo xamantene dañoo sàcc alalu Sénégal ba justice gis ni sàcc nañu alalu Sénégal. tey bor bi nga xamantene Abdoulaye Wade bàyyi woon nañu ko mu nekk ci 18,000 milliards nga xam ne Abdoulaye Wade bi muy dem moom ñu ko bàyyiloon ci 3,000 milliards moom Macky Sall yóbbu ko ci 18,000 milliards. det boobu kenn andi luñu ko ku dul ñi nga xamantene ñoom lañu nekk di jàpp mooy sàcc yi. waaye ñu ngi commencé gis loo xamantene kenn yaakaaruloon ni dinañ ko gis mooy ay nit yoo xamantene dañuy jóg sol seen veste wala sol seen grand boubou dem ci seen ci ba Touba toog ak sëñ Moutada di naan ko dañoo ñëw pour wax ak yow ci mbiru Farba Ngom. dañ ñëw pour wax ak yow ci mbirum Lat Diop dañ ñëw pour wax ak yow ci mbirum ki nga xamantene mooy Tahirou Sarr. Tahirou Sarr nekkoon na koo xamantene ku la bëggoon. Tahirou Sarr daana njëriñ Touba Tahirou Sarr daana njëriñ yoon bi. ñi dañoo bëgg nga defal ko ay ñaan en quelque sorte dañoo bëgg nga defal ko ay intervention loolu lañu bëgg a wax. ñu gisaat yeneen image yoo xamantene ku mel ni Serigne Modou Kara mu génn di sàkku gouvernement bi Ousmane Sonko ak ki nga xamantene moom mooy Bassirou Diomaye Faye pour ñu mën a baal ñi nga xamantene ñoom ñooy sàcc yi. lii mooy système bi. li mooy système bi rey nañ fi ay xale ñii jénnuñu dem ci sëriñ si ay jamono yuñ fi tëjoon Ousmane Sonko benn taalibe bu bëggoon a wax sax ci kanam sëñ Moutada pour xamal ko li Ousmane Sonko di daj dañoo buux taalibe bi ba taalibe bi mënul exprimer wu li mu bëggoon a wax. jabaru Ousmane Sonko toog fi lamenté fi tiit ndax Ousmane Sonko dina dee prison benn sëriñ jénnul wax ñu tëj Ousmane Sonko lu mot ay weer ci këram. benn sëriñ waxul ñu yóbbu ko tëj ko ci prison bi benn sëriñ waxul ñu mbugal Sénégal mbugal boo xamante ne foo ko natt weesu na ko. bisu feet bu jot Macky Sall ak jabarom créé nañu loo xamante ne dina yëngal réew Sénégal te benn sëriñ intervenir wul. tey ñu jàpp ay nit yoo xamante ne ay defkatu yëfu saay-saay lañu ay trian lañu ay sàcc lañu ñoom ñoo daaneel réew mi ñooy yóbbu det bi ba det bi toll fa mu toll nii am ñu jóg ne dañuy seeti sëriñ bi pour mu def intervention am ay sëriñ yu jóg pour wax Ousmane Sonko nañuy def intervention pour ñu bàyyi ñooñu ñoom ñu delloo seen xaalis ñu baal leen. Ousmane Sonko bul daanu ci piège bi lii piège la bis boo daanoo ci lu mel nii askanu Sénégal dem bala parce que du lii nga ñu woowoon bis boo leen déggalee ànd ak ñoom ci lii ñu lay woote askanu Sénégal ak ñu am fulla ak fayda yépp ñu dem bala. moo tax xaalisu Sénégal ci tournant la ñu nekk képp ku ko laaloon jamono ji ñu toll nii na ko yàbbi mbaa ngeen tëj ko loolu la askan gi laaj. képp ku fi defoon loo xamante ne ñaaw téef la xool leen nañu tabaxee aéroport Léopold Sédar Senghor jël suñu terrain yi séddoo ko ñii duñu ay nit ñu ñuy wax ay distance ay 15 kilomètres yoo xamante ne benn nit moo ko moom askan gi nekk ci rafle bis boo leen dawalee sentiment ci ñii bis boo leen jéemee dawal yërmande ci ñii askanu Sénégal dem bàyyi la lii la ñu amoon ci pour wax ci li nga xamante ne mooy système bi
ñu dugg ci beneen sujet boo xamante ne boobu tamit lu doy waaru lañ fa gis sama réew sama askan ban sujet la ñuy waxaat sama maam daana wax ni Arya Basit daana ma wax ni nit loo soxor ak loo réew loo xamadi loo dëgër bopp loo am fit na nga am kenn ci yow ci askan googu nga xamante ne fa nga nekk koo xamante ne bu ñëwee taxaw nga rus ko mbaa nga ragal ko mbaa nga jox ko cër bu la ne bàyyil nga bàyyi sama maam loolu la daan wax ak noo mënti mel na nga am kenn ci sa village wala ca askan googu nga xamante ne yow fa nga nekk ab sëriñ wala ab nit wala ab mag wala ab rak wala ab mbokk wala ab xarit boo xamante ne saa yu taxawee ak li nga mel yépp bu taxawee di nga am gàcce bàyyi li ngay def waaye Macky Sall ak jabarom dirigé nañu Sénégal musuñu am xel benn yoon pour dégg waxu kenn pour am xel bu mel noonu ni am nañu koo xamante ne mën nañ koo rus mbaa ñu respecté ko mbaa ñu ragal ko lu leen neex def nañ ko ci biir réew mi Macky Sall dem na ba teg Casamance embargo Dakar dem dikk du dem train du fa dem avion du fa dem oto du fa dem lépp la Macky Sall baare ci biir Casamance ndax lan benn nit dong Ousmane Sonko ay jabaru Ousmane Sonko dem ba yuuxu mu metti ñu trop ñun patriote yi li taxoon jabaru Ousmane Sonko wax waaye tamit ñu xam ni li taxoon muy wax mooy yaay rek mooy wax ak jabar ndax yërmande ci jëkkëram ak ndax yërmande ci ay doomam yu doon waaj a perte seeni baay waaye loolu taxul benn yoon fitu madame Faye ki Marième Faye Sall ay fitam raf ñu jàpp fi plus de 1000 personnes tëj leen ci kaso yi Sénégal yépp di saraxu taxul benn yoon madame Faye Sall yaayu askan gi yaayu réew mi la maman de la nation taxul benn yoon mu jënn wone yërmande ludul dañ ko ci doon yokkal ñoom Moustapha Diakhaté nit ñi ay terroriste lañu def leen nag naka sulul noonu madame Faye Sall xanaa yow da nga fàttali fi jaaroon ay loxo yu ñu dagg ay tànk yu ñu dagg ay néew yu ñu daan fob saay su nekk di leen robi ji ci armeel ya nga xamante ne sa jëkkër moo ko doon def am na benn waay boo xamante ne Touba la nekk jóge Amérique ñëw di def politique non seulement dañ ko jàpp tëj ko mais dañoo fekk ay bâtiment am nga xamante ci biir atelier la oto yaa ngi ci biir dañoo poussé miir yi daanu ci kaw oto yi non seulement tëj nañ ko mais miir yi si seen bopp dañ ko pousse mu daanu ci kaw oto yi mu doon jaay boobu madame Faye Sall xamoo ni booba ñoom respecté wu ñu loi bi est-ce que loolu loi la madame Faye Sall tey ñu jàpp sa rakk bu góor dong ne ko dellul kër ga toog xaar nga ne ñii respecté wu ñu loi kon yow bëgg nga loi ñu respecté ko kon ndeke yow nit nga koo xamante ne bëggoon nga ñu respecté loi yow nekkuloo gor boo nekkoon gor wallahi dangay toog yow ak Mansour Faye ngeen xam ni lii la yàlla def ndagam lii la yàlla def te ñun ay gor lañu woon te yàlla joxoon nañu lu mel ni kon boog lépp luy daanu suñu kaw na daanu suñu kaw parce que ñun nangu nañ ko yàlla moo def lu mel nii lii la ñuy wax gor bu la yàlla joxee ba mu neex ko mu nangu ko danga war a nangu li nga xamante ne moom la yàlla teg yàlla mayoon na leen démb li nga xamante ne mooy bayre yàlla bu nangoo bayre tey teg leen coono da ngeen ko war a nangu képp ku nanguwul lu mel noonu yow doo gor te yéen bokk ngeen ci ñi nga xamante ne doo leen gor waaye parce que jamono ji ñu toll sikkin yi lakkandoon nañu bu yàgg Marième Faye Sall askanu Sénégal ba seen sikkin lakkee yàgg na te kenn yuuxuwul yow sa sikkin mu ngi commencé di saxaar rek yow nga yuuxu yow doo gor lii lañu amoon pour wax madame Faye Sall di wax gouvernement bi ni mu gën a dëgëree Mansour Faye day rëcc de Mansour Faye ci rëcc la jëm boo leen ko jàppul ci këram ci rëcc la jëm ñaari yoon ci avion jàllul ci suuf si lay jël takk boppam ab musóor mel ni jigéen romb police yi dem yoonam fa la jëm